jërë ngeen jëf mbokki internet yi Taif Mbacke TV dikkaat nañ ci seen émission kaay leeral di émission boo xam ne jamono ju nekk dañuy am ku ñu invité ci plateau bi dalal ko mu waxtaan ak ñun ci actualité waaye rawatina li nga xam si ni moom la war a leeral ku mel ne Ishaqa Sylla docteur ngeen gis ko noonu mu nekk suñu kanam di koo xam ne yaakaar naa ni waa Iran xam nañ ko waa Sénégal xam nañ ko mën naa ni waa monde bépp xam nañ ko ci Iran boobu xam naa dinañ ci ñëw ndax actualité la mu leeral ñu histoire Iran waaye tamit guerre bi li ko waral yëpp danañ ko leer ndax moom fa la jógee mën naa ne fa la dëkk sax ndax bi mu jógee fi nga xam ne mooy tokkoor bi tokkoor suñu sax bi dafa jàng amee fi bac foofu la nekk di fa jànge ba nii nii yaakaar naa ni lu mu la wax ci Iran war nga ko mën a gëm kon suñu sàq ginnaaw bañ la bàyyee nga nuyoo téléspectateur Taif Mbacke TV. ok asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziyaara te di leen jox seen wàccuwaay di rafetlu bu baax yi nga xam ne mi ngi fi jaar di la nuyu baax suñu bàyyi kodde ci taxawaayu rafet yi ak yéene yeeg yëpp rek ñu ngi lay safoo bu baax nag di la topp bu baax a baax ci émission yi Taif Mbacke TV di am mbégte bu baax a baax nag te di leen ziyaara bu baax alhamdulilah. jërëjëf mu nekk Serigne Ishaqa Sylla noonu la ñuy nuyoo ki nga xam ne mooy waajuram nekk sunu mudir jàngal ñu ay at mën naa ne yor ñu ay at muy Serigne Baye Serigne Sylla ñu ngi koy ñaanal di ko ziyaar waaye di ziyaara tamit ñaar ñi nga xam ne ñoom la denc di ci jiital soxna Diarra waaye awa bu rëkkëram waaye tamit soxna Aïda Dia la deuxième dame noonu lañ koy waxee ñu ngi koy nuyu moom it ci télé bi di ko ziyaar moom ak mboolem élèves tokkoor ba docteur ginnaaw nuyoo yi ak sant yi actualité la ñu nekk mooy Iran te ñu gis ni Iran fa nga nekk histoire Iran ndax Iran mos nañ leen xamee xeex ak ndax xeex bi mos nañ koo xalaat booñ ci waxee ba pare da nga ñëw ak ñun ci lan nga jàpp ni moo sabab xeex bi waaye tamit da nga ñëw tamit ci nii xeex bi fan nga jàpp ni dana fa yegg kon première question bi dañoo bëgg nga leeral ñu ndax Iran daana def yu mel nii wala ak Iran lan moo nekkoon histoire. waaw suñu bàyyi ko de jërëjëf ci laaj am solo yooyu xam naa ne sa laaj yi sax xam naa ne suñ ko bëggee développé dëggantaan dafa yaatu lool ndax ku xam réewu Iran ñi ay Perse yaakaar naa ne xam ne nañ ca xare xandaq boo gisee pax yooyu ñoom ñoo ko gasoon stratégie de guerre loolu rek doy na sëkk ñu mën a wax ne ñoom kat ay nit lañ yoo xam ne ñu yàgg lañ ci wàllum xeex waaye nag xeex bi ñaar façon xeex ngandaay ak xeex maanaam bataille psychologique ñaar yëpp rek boo xool iranien yi ñoom am nañ ci ak jàmbaar lool ba tax na kon nag boo xoolee ñoom maanaam seen réew mi ginnaaw bi ñu réussir ci Thawra Khomeini boobu ñu defoon fexe ba moom moom seen bopp moom lépp loo xam ne seen bopp la ñuy fexe ba moom ko loolu yaakaar naa doy na sëkk ñi xam ne Iran moom comme réew la boo xam ne maanaam ñu gëm seen bopp lañ ñu yàgg ci xeex lañ mais ci façon xeex yi mu tudd xeex ci ngàndaay ak xeex ci bataille psychologique waaye muy réew boo xam ne nag réew bu nëbbu nag boo xam ne xëy na àdduna bi ñu ci bari sax xëy na ci histoire lañ ko xamee ci seen nekk ay nit yoo xam ne yu dëgër lañ nekk nit yoo xam ne ñu gëm seen bopp lañ waaye tamit ñu am diine lañ ndax boo xoolee ñoom daanaka dama nuróole sax ak murit gi ci doxin ndax gëm maanaam gëm bi ñu gëm Yunus sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yeeg ak ñi nga xam ne ñoom li ñu tuddee isna ashara ak yëpp nga xam ne lépp dañ ko delloo ci Yunus sallallahu alayhi wasallam directement maanaam muy réew boo xam ne daal képp koo xam ne moom xam na Iran moom di leen xam ci xeex ci ñaar façon xeex ci ñaar façon xeex yi nga xam ne mu laa tudd xam naa nag su ko bëggoon développé d'accord waaw jërëjëf ci leeral li nga xam ne moom nga lay taale ci Iran actualité ñu ngi ci jamono ji Israël di jàmmante ak jàkkaarloo ak ki nga xam ne moo di Iran xeex bi ndax doon na loo xam ne lu leen bett la yéen ñi nekk Iran wala foogoon ngeen ko wala déet ak bu fekkee foogoon ngeen ko ndax yéen a ngi ko doon programme. waaw parce que boo xoolee Iran ci moom parce que xam boo xoolee Iran dañ ko embargo woon ci di bu yàgg ci dëkk ba mais embargo boo xoolee tey moo leen jural tey Iran développé waaye ci développement boobu nag nga xam ne ñoom am nañ ko non seulement ñi ngi doon bàyyi xel ne bisa ngi ñëw réew bi di États-Unis wala Israël kenn dana ko song moo tax boo demee ci réew ba da ngay fekk maanaam jeu stratégique lañ teg foofu boo xam ne tey
lépp dañ koo préparé dañoo préparé seen bopp ci ngànnaay préparé seen bopp ci suba moo tax gis nga bi guerre bi amee nii ñoom xëy na li ko waral sax mooy li ñu kamay fule ndax ay at a ngi nii ñi ngi rey seen i kàngam ñoom ñu ne ceel la xëy na ñu dem ba jàpp ne ñoom nag ndekete xëy na daal li ñuy wax nekku fa. moo tax gis nga bi leen attaqué ci lañ gis ne kon ñii kon nekk kon daal bi ñuy attaqué ci lañ gis ne kon ñii kon dafa mel ni kon dañu nekkoon génne goo xam daal ñoom dina nelaw parce que loolu tamit ci stratégie la bokk. ndax sànq li ma wax rek ci ñoom xeex bi nga xam ne mooy xeexu li ñu tuddee xarbu nafsi. loolu dañ cee développé lool. ndax ñoom dañuy wax ne politique maanaam booy xeexa sa noonu doo ko wax li nga am. ndax boo ko waxee li nga am day wuti beneen pexe. ñu ne kon booy xeexa sa noonu ko da ngay fexe ba li nga am nga nëbbu ko ba kenn du ko xam. loolu tax nag biñ leen cokkaas leen ay yoon ñoom ñu ne tekk ndax su fekkoon ne dañu cokkaase ñu attaqué bu bàkkoon li daloon Saddam Hussein mën naa dal waa Iran. bu baax bu ONU joxee décret réew yi mën nañoo sot Iran comme daa koy daaneel waaye bi Israël génne publiquement daan nag lii maa ko def ci la si monsieur Ahla génn daan ne yow kat def nga crime boo xam ne tey bu soobee yàlla moom lii moom yow doo ci mucc. yaakaar naa la ko waxee ci kii bi léegi nag ci la Iran nag génne yenn yi nga xam ne yor na ko ci ngàndaay attaque Israël te gis nañ attaque bi dëgg-dëgg xaw naa métti trop ci Israël. dañuy dégg ñu ne Iran fan yi guddi rek lay xeex. loolu stratégie boobu lan nga yaakaar ni moo tax waa Iran teg ko. waaw loolu sax am na ci commentaire ci ñaar parce que dañuy wax ne benn boo xoolee Iran jamono gi dafa tàng. nga xam nga tàngooru bitig yi ak fii xaw na wuutee. Iran dañoo créé ay xeet radar yoo xam ne. waaw bu suñu foog ne lu mel nii mën naa am ci wàllu technologie. léegi nag bu ñuy door missile yi dañuy maanaam dañuy mën a contrôler li ñuy def muy benn ñaar ba tam mooy tamit booleem secteur défense yi nga xam dafa nekk ci kaw. ci guddi gi maanaam bu ngeen lakk ci léegi gën a gaaw. parce que pour ñu détecté ko day yomb. waaye ñaar tamit moom tamit dóoru guddi gi day wan wàlle adduna bi. maanaam puissance bi nga xam ne am na ko ci wàllu armement. très bien. nga xam ne kon loolu ñoom boo xoolee mooy seen taxawaay ci côté boobu. ginnaaw loolu ndax gis nga benn wala dégg nga benn dëkk boo xam ne jàpp nga ni mi ngi jàppale Iran ci xeex bi ci dëkk jullit yi waaye tamit ci yeneen dëkk yi nga xam ne duñ jullit am na benn dëkk boo xam ne wala dëkk yoo xam ne gis nga ni même buñ ko demut tamit ñu ngi koy bëgg wala ñu ngi koy programme. waaw parce que fi mu toll nii boo xoolee fi mu toll dañoo nekk ci guerre froide lañ tuddee xarbu naayma. ndax fi mu toll nii réew yi nga xam ne dañuy comme boo xoolee Amérique tey ni muy jàppale Israël maanaam au début maanaam feeñ la woon ne mi ngi koy jàppale daa wax ne moom dafa neutre. xëy na loolu mën naa am ne dafa wóolu woon doole Israël à l'époque mais gis ngeen démb attaque bi mu def waaye bu mu xoolee am na ci yeneen réew yoo xam ne ñoom dañ dugg ci guerre bi d'une manière indirecte comme mel ni wax ne ni Chine ci yaakaar naa ci deuxième jour bi wax ne am na avion boo xam ne ñëw na biir Chine mais xamuñu lu mu fa indi. lu mel ni Pakistan moom wane ne moom mi ngi ko assisté ak lu mel ni Hezbollah te yeneen dëkk yi ñoom ñi nga xam ne tey ay Hamas yëpp ñoom ñëpp wane nañ war nañ fi ñu far waaye tamit ñoom dañuy jàppale Iran. waaye fekkoon tey dem nañ ba Amérique officialisé ne moom day jàppale Israël léegi fas naa guerre ak Iran guerre boo xam ne amul àpp léegi boobaa nag léegi yeneen réew yi mën nañoo wane seen position ndax ñëpp xam ne Russie ci guerre bi moo Ukraine bi ñëpp gis nañ ne Iran moo ko njaay ngànnaay. ndax gis nañ missile yi mu dóor Ukraine jaaxal nañu bare ba tubaab sa jaaxal ne ndax ni muy missile yi ni muy bëttee système défense bi ak yooyu. waaye aussi gis nañ tamit réew yëpp ñoom ak seen position ak ci Iran léegi nag su fekkoon ne yeneen réew yu mag yi nag jël nañ dëgg position bu leeral. mën naa ay alliés yi ñoom tamit danañ feeñal dëgg fi ñu bokk waaye fi mu toll nii guerre bi ñaar la bi njëkk mooy. guerre la boo xam ne ñaar ñu ko séq kenn ku ne ni ngi duronte arme. ñeneen nag ñi ngi guerre boo xam ne maanaam guerre silence la. waaw. ci biir loolu fan nga jàpp ni fan la guerre bi di mujjee kon comme xëy na leeral nga ni am na ñoo xam ne ñi ngi jàppale Israël am na ñoo xam ne xëy na jugaguñ définitivement waaye yaakaar nga ni danañ ñëw ànd ak Iran fan nga jàpp ni fan la xeex bi mujjee. waaw xam naa nag c'est compliqué ndax fi ñu toll nii boo xoolee àdduna bi jamono jii mën nañu wax ne benn réew soxlul guerre ndax dañoo am crise économique
ndax guerre ba ki duggee daanaka moom bul xam fuy mujj. léegi nag guerru Iran bi su fekkoon ne Amérique dafa wax officiellement wane moom léegi mi ngi jàppale Israël te ñi la koy jàppalee dugg na ci xeex bi fas ñu ànd ak moom loolu mën naa indi comme troisième guerre mondiale. waaye boo gis leen sax gis ne sax ne ñoo dogal ñu ne ca démb attaque bi amoon nee nañ Trump yow yaa ko def. kon demee ni kon lii jëfi nit la waaye du jëfum fi état bi ndax da nga toll foo xam ne ñëpp lañu ragal guerre ndax armes yi teel a gën a développé te guerre boo ci duggee daanaka ci dellu ginnaaw nga mujj maanaam mën laa delloo ginnaaw waaye boo xool nag projet Israël ci àdduna moom leer na ñëpp gis nañ ko ndax jàpp naa ne plan bi mu tegoon mooy diggante bu jugee woon ci Iran Pakistan la ci léegi teg après mu dem mu teg Turquie léegi nag boobaa Charq Awsat bi yëpp boobaa mën na fa am baat boo xam ne moom moo koy doxal ndax bëgguñu benn état islamique bu taxaw ci àdduna ndax dañ jàpp ni islam moo leen tardeel ñu jàpp ni islam moo leen xañ seen intérêt loolu ñu bari gëm léegi nag boolem koo xam ne gis nañ mu nekk état islamique am fulla ak faydaan ci boppam da ngay xeex sot ko ngi jëm ko daaneel. jërëjëf xanaa yaakaar naa ne émission bi. waaw danañ gën a deuxième partie. ok ndax xam naa ne sa bopp bi xam nañ la bu baax yàgg nañ la ñëw ci. li nekk ci bopp bi ci xam-xam doon na sant nga si la. waaye xam-xam bi nekk ci yow. surtout nag nga dund ko. maanaam loolu daa gën a neex maanaam. li ñuy wax di wax loo xam ne nga ko dund. ndax foofu nga nekk. xam nga la fa xew avant donc boo ko leerlee dañu bett. waaye nag comme émission bi mi ngi bëgg a jeex. ci waxtu dañ koy jàppee première partie. absolument jëmbul bëgg nañ nag guerre bi jeex na. waaw moo guerre la jeex jàmm nag salaam. waaw waaye teewul da nga ñëwaat. leeral ni Iran ak lu ci aju ak yeneen sax fànn yoo xam ne war nga ci waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo lay suivre. si kàddu yu mujj lan ngay lancé jëmale ko ci askan yi waaye tamit ñi nga xam ne ñooy nekk ci waaw li may lancé rek mooy ñu bàyyi xel ñun Afrique tey àdduna bi yëpp ñi ngi concurrence ci xam-xam ci façon bu ne ñun moom boo xoolee suñu li ñuy gën a puukare woo mooy tendance loolu nag war nañoo fexe ba génn ci dugg ci beneen monde boo xam ne dañuy jéem a améliorer suñu bopp ndax daal waruñoo bokk daal ci ñoo xam ne dañuy seetaan rek li xew kii naw kii ne kii moo man kii man ñun daal war nañu génn ci côté boobu comme yàlla may nañu lépp a ngi fi des rek mooy takku wuti xam-xam góorgóorlu jéem a améliorer suñu bopp ci façon yëpp daal yaakaar naa mooy. jërëjëf mu nekkoon docteur Ishaqa Sylla ñëpp ko waxoon ne borom xam-xam na ko ni ngeen ko dégg mu leeral ko nekkoon ci docteur bi daan fi jànge comme ni ma ko waxee sànq ci tàmbalement bi waaye nekk foofu di Iran nga xam ne mooy actualité bi ren mu ngeen gis leeral yi mu leeral ci xeex bi ak li ci aju ñu ngi ñaanal Iran waaye ñaanal moo leen réew jullit yëpp rek jàmm daat fay sax rawatina dëkk bu sell bi ñu nekk nga xam ne moo di Taïf Touba waaye Touba mooy Taïf xam ne te daay Taïf moo tax maa ngi ziar moo leen ñi seetaan Taïf nag ci di la jaajëfal di sàkkuwaat sa teewaay fii di jaajëfal suñu cameraman madame la deuxième dame ay soxna Aïda Dia xam naa ni faral nga dina faral saa ci image yi ndax moom waaye la yàlla xam ne la waaye rek dinaa comprendre jërë ngeen jëf mbokk yi kon ba beneen émission bonsoir